Ok, tey sunu ñaar jotaay Sénégal ca kanam ñu ngi siy ànd ak Libaas Mboup. Libaas Mboup moom moo jiitee kuréel googu di G10 nañu ko leeral léegi, ak Doudou Ndiaye Meng. Doudou Ndiaye Meng kenn dootul wax moom mooy kan ci réew mi ci wàllum li mu yëngu si aar ak si wàllum politique ak si wàllum ngéwal. Doudou, ziar nañ la. Maa ngi lay ziar bu baax. Ngéwalu président ngay wax. Waaw, moom la moom loolu la yàlla dogal. Moom moo la ko fal wala yaa ko def sa bopp? Non, moom sax faluma ko, man faluma ko sama bopp. Yàlla ma boole woon ak moom rek may ànd ak moom ba yàlla def lii mu def, nu may wooyee Doudou Macky. Doudou Macky. Te kontaan nga si Doudou Macky. Bu baax a baax, ndax kuy ànd ak nit ka da nga ñaan yàlla, yàlla may ko ndam. Te comme yàlla dimbali na ma ci kattanam moom sunu borom ci sama ànd ak moom it, du ma ni man maa tax mu am dara, waaye yàlla dimbali na ma ci sama ànd ak moom daal, yàlla def na ci ndam. Libaas, nee nuyu la dalal na ziar. Maa ngi lay gërëm. G10 moom mooy lan? Bu ma nuyoo waa Sénégal ba pare di leen wax ne dellu si naa ci plateau bi, parce que lu ma yàgg toog la te waxtaanuma ak Sénégalais yi. Donc tey ñu toog dajale des organisations des groupements yoo xam ne tuddee leen 10, ils sont au nombre de 10 ces groupements. Ba permet former benn ceinture de sécurité pour la nation sénégalaise. Léegi yéen lan mooy jubluwaay bi? Uniquement pour donner des solutions aux urgences yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si mbirum Sénégal. Sénégal problème yi ñu am ñu tudd jox leen daal ay solutions. Léegi yéen yan solution ngeen am yoo xam ni mun nañ ko léegi jëfee mu jóbu réew mi ca kanam? Waaw, parce que xam nga am na ci loo xam ne boo ko seetloo ñu ngi doon wax d' abord ci problème njàng mi, di wax ci problème emploi yi, di wax ci problème casamance, di wax ci problème délestage yi, ak problème ndox mi, ak problème location bi. Yow yëpp am ngeen si ay saafara. Waaw, ñu ci nekk am nañ ci ay saafara. Bon, léegi par exemple ñu jël jox ñu benn exemple, benn saafara boo xam ni léegi di ngeen ko indi. Waaw, parce que bu ñu commencé ci école yi par exemple. Dama lay wax comme na dañoo nekk ci dëkk boo xam ne ñun ay julit lañ, ba pare am ay suñuy mbokk waa catholique yi yoo xam ne dañ leen bokk ak ñoom réew mi. Ñu xool ne réew mu mel ne Sénégal, bu ñu defee soo xoolee ci établissement yi ci école yi dafa am ay espace. Mu amoon ay boo duggee ci benn école da nga fay fekk ay 12 classes, 13 classes, 14 classes. Bon, ñu doon ñaan état bi aussi ñu boole ci état kii boobu yëpp li ñuy jàng par exemple dañuy jàng ay tubaab, ay nasaraan ak yu demee noonu. Ñu jël solution yi nga xam ne ñoom ñooy borom daara yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd yi, wala ñu leen di bàyyi ci mbedd bi espace yooyu ñu tabaxal leen ci ñetti classe wala ñeent yoo xam ne sëriñ si dañuy ñëw dugg ci biir enseignement bi, dugg ci biir enceinte scolaire bi. Ñi nga xam ne léegi xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ, bu ñu ñëwee rek léegi dañuy ñëw dugg ci biir école yi ñu am benn sécurité scolaire quoi. Maanaam daal dañuy tabax ay classes yu bees. Waaw, école yi ci biir école yi sëriñu daara yi. Voilà, ñëw dugg fa mu ngoog, parce que xam nga bi fi moom xalaat bu bees loolu de maa ngi koy soog a dégg. Waaw, parce que depuis que ministre bi nga xam ne moo tuddoon Souran nekkoon fi mooy waa Moustapha Souran ci temps wu président Wade. Loolu de moom solution boobu maa ngi koy soog a dégg, mais bu dul njàng mi it si ban solution ngeen demandé lan? Non, amoon nañu problème par exemple réew mi nga xam ne par exemple bu mbirum Casamance bi mu nekk loo xam ne lu nu yitteel la. Yéen nan ngeen xalaat? Waaw, parce que depuis que problème yooyu am dañu ne woon le 26 bi dañuy ñaan képp koo xam ne kilifa diine la, muy xalif généraux yi yëpp, muy tidiane bi, mourid bi, laayen bi yëpp, ak sunu mbokk ñi nga xam ne waa doomu Casamance lañ, ñi nga xam ne ñu ngi ci kuréel bi, ñu ne dañu bëggoon le 26 bi ñu ñaan képp kuy kilifa diine ne leen seen taalibe yi, seen doom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Casamance, ñoom ñoo leen soxla, woo leen pour ñu toog ak ñoom ci benn place boo xam ne mi ngi fii muy fi ñuy def jullee ñaari rakka yi. Ñu ne xalif général Mourid, xalif général Tidiane, bu Laayen, bu Xaade ak sunu mbokk waa kilifa diine chrétien yëpp ñu daje benn place ñaan, te ku nekk ñaan ci jàmm, te waxal seen mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Ziguinchor. Libaas, ñaan rek
Wow, parce que mbir mi du ñaan rek parce que dafa am ay point après ñaan bi amna ci yo xamné fiñ toll ni dañ ñewon dañ tok def nañ ko teunk ci ben bataxal amé nak ñaan bi mom bon amana ci walum batin la spiritual ak yoy mais pour régler solution mom xamna da fay soxla tamit action de terrain dal manam doudou wow tout cas adou yow légui lan nga politicien nga artiste nga ñaan yef nga wan nga ci waaw tout cas damay sante yalla ba pare di julli ci yonent bi di sante serigne touba serigne cheikh bu mbacke so serigne di ñaanal sama yaay yalla guddal fanam te wëral ciiram son papa alhaji balanar mbeng yalla xare ko ci aljano yi kawé barke cheikhul khadim di ñaanal aussi président de la république macky sall ak soxnam mariam faysal yalla gëna def jamm ci sur réew mi yalla guddal sen fan tout cas man politicien là c'est vrai parce que Macky Sall momu dougal ci politique mais man pou ne xamné ni way rek la am moy suma métier ci lama Macky Sall xamé ci lama yalla bolé ak mom ci lama yalla bolé ak ñu bari mais da ngay tollu mama bo xamé ni bolé duma dugg ci mbir rek c'est parce que sa way mo ci dugg mais nak dou est ce que ni sa duggé ëppul woon dem ba nan yow da nga bu nekk maireu HLM lolu dafa ëpp nak yow tan ah non non xam nga mais lolou yep bo gisse ma def ko man aslem la yaro depuis 74 la fa ñew yalla mi dara tewul ma magge fa nu xam ma fa sama yaay nekk fa donc lu ñuy xëccio aslem rek buma dé doom aslem watna ci duggal sama lox mais dudu yow lolou me dekk aslem magge fa ak lolou yag fa lu ëpp manam 40 ans mais dou lolou tay jox lo cieur pour nga dem nan da ngay jité maire yu HLM parce que jité maire yi tamit lolou xam xam la meun meun la yow lolou sa xam xam lu sa meun meun wa mais xam nga tolé nak rew mo xamni tay ñepp dañ nan bon man way kat la man gëwel la rek damay ñew né damay jité maire mais lolou dox wa mais gëwel moy lan bon suñu ciosan mom gëwel mo doon historien ko xam dara jëf donc maire boko beugé wax il faut nga am xam xam d'accord nga gis gëwel bu amul xam xam bu am xam non gëwel dina am xam xam histoire mais nak maire duru non lolou dañuy waxtane wax deug ci la lolou sa cieur xam nga tunkara yalla moy yalla moy sédé nit ni dur yow jangay ko man école fangal tapé la jangé maire ban classe nga jam xam nga maire ban classe nga baye maire xam nga luko yor do wax sa classe xam nga maire luko yor xam xam ndare nga baye no xam nga sunu rew mi tamit li lañ wax jéki jéki yus ndour ni da bëgg nek président ñom juma jeng jaati ne dañuy bu nek président duru ndjay mbeek ne dañuy nek ki mbeuri ne dañuy nek maire xam nga lool tamit rew mu doxé non ñun do bokku ci société bi si ngeen bokku mais ku nek ak sa place ñun da ngeen lu bëgg baye rek ci way mais yow ya opté pour way xam nga Macky Sall wayul optéwul pour way wa mais gisso footballeur bu dem ba ci ak jek jek nek way d'accord mais li dafa technique xam nga gestion collectivité locale dodu c'est technique yow lolou man franchement moko gis dama non dun jay mek nak mi ngi eppal parce que li du cërem na baye affaire yi mom néna gëwlu président la kay né dem rek nek gëwul président di way président diko tag rek ñu fofu pa ay dodu balay la balay la yo farba ngom kan mo ngeen neggew president mom na jël lepp waye man dal yalla dimbali na ma ci katunu yalla def na lo xamé ni suma digënté ak president way wo xamé ni dootou effacer ba no di tukki ni ban sénégal jog len taxaw da bobu da ya ko way bo mako wax ci katunu yalla and ci ak mom ba yalla jox ko rew mi farba nak bu ko nexé mu nek député bu ko nex sa nang ko def ministre man de geewal rek nek député pour man fof président franchement doxalul yoon geewal munu nek ah non si du cërem si non bu démé président bu démé assemblée nationale munu lire règlement intérieur xamul lan moy loi xamul dara ñu def ko député mais lolou day lolou defal rew non depp non farba jang na dudul farba mu jang non xawma mais xawma kay ngay ton mais jang na l'essentiel que wa yow est-ce que tay yow man xol non damay la jour yow tay est-ce que du problème pour yow nga ñew rek di tag Macky Sall mais Macky Sall gënu la wa non mais man lolu moy sama mbax man gawlo la gawlo day tagate rek dedet gawlo mais ko tag mo la gën batay Macky jikum dafa rafet moma gën fop dafa yaru dafa bax
motax yalla jox ko rew mi da lay jox xaliss non mi ngi may dimbali bu baakha baax president ñepp dañ né du joxe xaliss barké yonenti bi kenn gënu ko yewen yow ay ñaat la lay jox ah leen koku sama digënté ak mom la lolu mom non pour yow yewen bobu nga wané ni que li yewen la parce que li wax la ñom wala Youssou Touré bimu fi ñëwé wa Ahmed Tidiane Camara ñom ñepp dañ né président du joxe xaliss ah ñom xeyna ñom mais man dé man dina ma dimbali soxnam dina ma dimbali barké dem rek sama tante bimu fébré rek président mako fajj ak soxnam ki bako sumé ndé bay bot ma mu yéja bay nek dans le coma mu jël ko yobbu ko bitim rew fajal mako ba mu wër mu andilatal mako yekati auto buy jart 40 et quelques millions joxma dima dimbali joxna la keur dama ni keur joxna la joxna ma keur fan ci carton yalla bu paré dina la won ni la kay nga terrain bi fan la dedet jarul wax mais barké cheikhul khadim joxna ma keur yalla mi deru tuul joxna keur auto 40 millions dina jox khalid dima dima ma and ma and ak mom gewelam la gawlom la te jigidiw mako mu xam lolou bu ko nexone mu def ni ñeneen ni man lima bëgg wax du lolou tout carré lima bëgg wax moy nan ko jappalé ni ñu jappalé président wa légui dul yow président sa way la jégué nga ko wa réew mi fi mu toll ni ni ñi mi ngi nan doxul président dégg na lolou mais président lepp lu fi way def xam na ko lepp lu fi ruma nak dégg na lolou dul tontu wam né est-ce que président mi ngi dégg na ni ñi nan réew mi doxul wa mais président fi mu fekk réew mi tout carré non dudu tontuma est-ce que mom mi ngi dégg ni ñi nan réew mi doxul wa mais réew mi président do fekk mu taxaw da fa fekk réew mi taxaw déggou ngeen bu baax bi Ablaye Wade nan dinañ tok 3 mois yo xamé ni kenn du jox sa salaire wa non déggou rek wa mais lolu mu doon wax yalla attu wu ko ba paré ni travaux yi du yegg ba Macky Sall tégat travaux yi yeggalan nako ba tégat yenen travaux yenen travaux wa Macky Sall lan la fi dafa ko bimu ñëwé ba léegi mais mi ngi def lu mën lan la ban réalisation yow dawa tok inde de temps te croix coupéwul léegi dé lolu xew croix dédét non dañuy wax xam nga tout kara wallahi azim barké sëriñ bam du question que lima and ak moma tax tout kara c'est que wa APR la wax ñom no jappalé wul Macky Sall ko ci di la vérité ba doudou léegi PM naf la wo né la yow na nga bayyi HLM nga bayyi non dafa ni ma nan jappalé doudou pour ci HLM HLM nek ben bloc mais après bima ko waxe aussi comme mu nitri sama xarit la sama jigen la ah ma bayyi bima bayyi aussi bima démé ci président ba mu laaj ma man ko effectivement bayina maire bi mo non xëccu HLM hmm mais président yow joxla so ndigal yow ya amone sa initiative le président waxtan na ci won ak mom bam ni ma entièrement d'accord mais yalla mo def ni xeyna aussi mënuma xëccok ku bëgg HLM nek APR xam nga tout kara man dama mënul comprendre ñun nan luñu mëna nekké APR ni dafay jappalé président Macky Sall pour tégat ko ci réew mi ba paré ñun suñu biir ñuy xéxanté mais c'est grave mais yow nan nga mëna andé ak Macky Sall ba dara dul dara yalla def limu def tay yow ngay xex ki nga xamé ni yeen ñaara bokk même parti mais est-ce que tamit lolu du président parce que yeen sen parti bi ba légui taxawagul wa no xam nga parti bi lutax mënul taxaw taxaw na sax mais tu lutax taxaw 100% parce que parti bu yitsogu jittu la ah mais am ngeen yalla mo def da d'accord xam nga ñun yalla mo nu jox président bu baax rek mais ñi nekk ci biir parti bi no wara comprendre que ni ñun no wara mëna jappelé président de la république ñu koy jappelé moy nu bayyi xéxanté bi suñu biir li mo rayon PDS li mo rayon PDS no dama koy wax parce que bu nu bëggé tay gi Macky Sall togat fi ñaari mandat il faut que nous and suñu biir lu dal massifier la parti xawma donc il faut que président jël décision momit waaji lol waay président lu tax jëlul décision mo bele jël nako xam nga président jël nako ba paré ken jëmul ko mais yow yow magum jëm buma ñëwé ni dang may jappalé mané la li la bëgg ni la bëgg doxalé ko nga ni ma waaw dem ba ci biti nga def leneen mais président ko am ful la ku am fayda la dina lijeenti parti bi ba mu ni toj dafa président dafa waxon dinañ ko lijeenti après présidentiel non après mu né après législative après mu né après local tout kara mi ci xam nga la problème ané dafa am ño xamé ni dama yapp sen parti mënut len ko défar non si mëna parce que bo len ko néwon tay di ngén koy structurer ciow lek kurung kurung yi wa légui nak ñom mbay ndjay moy directeur structure wi né mom mo waron défar parti bi non xam nga mom la mom moy li ma la wax xam nga mom dakh nañ ko sax amna
amna ño xamé ni donc man day maré mbayane yépp dañ leen daxlé donc amna ci xam nga lolou yépp dégg na nit ñi wax rek lolou yépp bokku duñ ci gouvernement pa non lolou yépp man dama dégg rek nit ñi wax